الحمد لله الكريم سلما على السخال بفرود وسنن سكرت لأنه قد سخني. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ولنا محمد وعلى آله وصحبه وخير خليل وسلم تسليما. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عمل الصالح ولا يشرك بعبادة ربي أحد. الله ربي ولا أشرك به شيئا ولا حول ولا قوة إلا به. اللهم اجعلنا من المتقين الذين تتقبل منهم ولا تجعلنا من الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara. seen mbokk Saliou Ndiaye moo dellusiwaat ak yéen ci ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo ànd ak yéen ci àddina nasiha. ñu dellusiwaat ak yéen ci fi nga xam ne fi leen yemoon ci nit ki su génnee àdduna taxawaay yi nga xam ne war na ci moom. xam nga waxoon nañ leen buy bëgg a génne àdduna taxawaay bi nga xam ne noonu lañ ko war a def, ak bu génnee àdduna ba noppi ak ña fa war a nekk ak nañ ko war a def. loolu mooy lañ mujjoon a nafar. tey nag ñu war a ñëw ci ni nga xam ne noonu lañ ko war a sange ak ñi koy sang ni ñu war a taxawee ni ñu war a mel. kon loolu ñoo dikk tey. xam ngeen ne bëgg nañ ki nga xam ne day sangum néew ni ñu ko waxee woon mu nekk nit koo xam ne ku maandu lay doon, waaye bëgg nañ mu nit koo xam ne it ku mucc ci bàkkaar yi mag yi lay doon. maanaam bàkkaar yi mag yi xam ngeen kabaayir yi mu mucc ci moom, mu mucc ca. nekk nit koo xam ne ku taqoog jaamu yàlla lay doon. loolu mooy li ci gën. yu ñu sopp la, yooyu yu ñu sopp la. waaye bëgguñu ñi nga xam ne dañoo saggan ci wàllu ibaada, wàllu jaamu yàlla. waaye soppuñu it ñi nga xam ne dañuy def kabaayir, yooyu it soppuñu ko ci. kon nag dana baax ñi nga xam ne dañuy taxawee loolu ñu nekk nit ñoo xam ne dañuy nekk nit ñu sell, nit ñu mucc ay, waaye nit ñu xam it nag xam li ñuy def. loolu bokk na ci li nga xam ne bëgg nañ ko ci. ba li ñuy def ñu xam ko, waaye duñ ko teg ci ak làmbatu. loolu baax na, loolu xam ko. su ko defee nag kon képp koo xam ne ab jullit la waras na koo sang su fekkee nekk na ci ni nga xam ne lañ ko bëgg a waxee. kon su fekkee ab jullit la ki faatu waras na koo sang, waras na koo sang ndax sang gi day fardu kifaaya. dafay loo xam ne ñi nga xam ne ñooy dund ñoom ñoo ko ameel. bil kafani wa dafni wa bis salaati. ñooy ñan la war yajibu kifaayatu ala ahyaay. kon fardu kifaaya la ci ñi nga xam ne ñooy dund. loolu moom dafa war. moo tax ñi nga xam ne ñooy dund war nañoo taxawu ñoo ñi nga xam ne ñoo génn àdduna. su fekkee nag ki faatu ab yéefar la wala majus yi, kooku di su ko taxaw, di su ko sang. kon sart bi ci njëkk day nekk ab julit. kon kooku la ñu sangu. ba ca tege mooy day fekkit kooku bi muy juddoo indi na bakkan. xale bi nga xam ne dafa juddu yuuxu indaale bakkan, kooku la ñuy sang. waaye xale boo xam ne andiwul bakkan, mooy yuuxu jooyut nga xam ne andiwul bakkan comme niñ ko baaxu xamee, kon su boobaa deesu ko sang. dañuy saxaas daraja rek sang ko, waaye nekku na ku ñu sang.
waaye nag su fekkee dafa dund nag ba pare doo ko faatu kooku danañ ko sang. waaye ki nga xam ne xëy na namput maanaam yëngatuwut deful dara nga di ñëw faatu kooku deesu ko sang deesu ko sang comme ni ngay defee nan la ñuy def dañuy raxas deret ji rek laxas ko ci aw fenn dem denc ji ko loolu nañ koy def. waaye nag bëgguñu koy def ci kër yi kenn ko denc kër xale bu ndaw bu indewul bakkan ñëw deesu ko denc ci kër yi kon ca xubóor yi lañ ko yóbbu ca ba armeel ya mooy li ci gën. ba ca tege mooy koo xam ne dafa shahid kooku kenn du ko sang koo xam ne dafa xeex ci yoonu lislaam ba suñ borom def mu wàcc liggéey kooku dee su ko sang dee su ko jullee dafa shahid ndax baatu yàlla la nekkoon doon ko yëkkati kalimatullah ulya jooju kooku dee su ko fala yaxsul kenn du ko sang ñu ko yóbbu rek ak yéreem na mel rek ñu denc ko wala yu salli dee su ko jullee. kon ñooñu mooy ñi nga xam ne kenn du leen sang kenn du leen jullee mooy ab yéefar kooku kenn du ko sang kenn du ko jullee kenn du ko sang kenn du ko jullee ki nga xam ne dafa ñëw andiwul bakkan nit dee su ko sang dee su ko jullee mooy xale bi indiwul bakkan. ba ci tege ki nga xam ne it dafa nekk shahid dee su ko sang dee su ko jullee kon loolu mooy li nga xam ne mooy melokaan yi. ba ca tege day fekk it ba tey kii nga xam ne dañ koy sang di ko jox day fekk lépp ci yaram wi nekk fi waaye su fekkee buñ xaajoon yaram wi ñetti xaajee nekkuñu fi kooku deesu ko sang lu mel ni ki des ab loxo wala ab tànk wala biir yu demee ne ko noonu kooku it deesu ko sang ndax lépp ci yaram wi nekku fi kon nag loolu bokk na ci ñu xam ko maritali ku accident ba ab cër rek feeñ ca wala ku ndeñ meñ ci lekk rab yi àll yi lekk ko bam des lu mel noonu koy su boobaa kon deesu ko sang kooku it. ok kon nag ki nga xam ne moom lañ bëgg ñu sang nag ñi nga xam ne ñu lañ ci jiital mooy ñaari way dencante ñooñu lañ bëgg bu fekkee mën nañ ko soxna mooy sang borom këram borom kër mooy sang soxnaam noonu lañ ko bëggee. waaye su fekkee loolu amul nag wala ñemewuñ ko wala mënuñu ko kon nag su boobaa jullit yi fa nekk rek ñoo leen di sang su ko defee nag góor mooy sang góor jigéen mooy sang jigéen kon bokk yi nga xam ne bu dee jigéen la borom këram moo ko war a sang bu ko manee bu dee soxna moo war a sang borom këram bu ko mënu seeni doom doo ko ñëw ak seen yaay yi ci aju loolu mooy li nga xam ne noonu yi la ko lislaam bëggee su dul loolu nag ñi nga xam ne dénkaane nañ ko sang ñooña def ko noona bu fa amul nag ñu seet ñi nga xam ne ñoo ko man rek ñoom ñu taxaw ko waaye day loo xam ne ñëpp dañ ko war a man su boobaa nag lañ gën a bëgg mooy cangaay ya ak yooyu nañ ko génne ci alalam mooy la gën mooy suñ ko mënee génne ci alalam waajale ko ca mooy la gën ñoom loolu moom la ñu gën a taamu bu dul loolu nag ku koy génne rek baax na muy càngaaya ak lañ koy sangeek lañ koy waajale lañ koy yóbboog yooyu yëpp rek yàlla def na su fekkee mën nañ ko génne ci alalam baax na bu fekkee ña nga xam ne ñooy bokk yi nag buñ ko génne ba tey baax na loola ba tey dara nekku ca bu ko defee ñi nga xam ne nag ñoo koy taxaw ni ñu bëggee ñu koy sange nag ñett la ñuy doon ñetti nit ñoo lañ gën a taamu ci ñu sang bañ faa yóbbu mbooloo ci biir ñett ñooñu mooy ki nga xam ne mooy sang ak kiy sotti ak ki wëlbati ñett ñooñu lañ gën a sopp ñett ñooñu nag dañ nekk ñu maandu ñoo xam ne luñ fa gisee duñ ko wax nañ ñoo xam ne duñ fa nekk di jooy wala ñuy soppiku melokaan loolu it ñu bàyyi ci xel bu ma nee am mooy li gën boo ko defee nag ñett ñooñu bëgg na nit ki nga xam ne moo koy sang na sol ay gants lay sol gants yu tal yooyu lañ bëgg waaye waxuñu gants yu nooy yi nga xam ne gis nañ ko dañuy bëgg mu sol yu dëgër yoo xamante ne bii du jonjoog awra ja buñ cay àggee ba dañ koy raggee yooyu du ko laal
loolu it baax na ñu xam ko ci. su ko defee góor mooy sangu góor, waaye bu yàlla defoon nag góor amu fa, jigéen a fa nekk, kon jigéen ji dem ba fekk góor goo xam ne dafa wàccu liggéey te amuñu kenn ko ma def lu dul moom, te buñ ko bàyyi day yàqu, kon da koy tiimal moom, da koy tiimal waaye du ko sañ a sang. góor gi su fekkoon ne mel na moom moo nekk gis soxna su faatu, amul jenn jigéen ju fa nekk lu dul moom te moom rek, te bu ko bàyyi day yàqu, koy moom da koy tiimal waaye du ko sañaa sang. kon góor du sang jigéen, jigéen du sang góor. bu fekkee du mu xaram yi nga xam ne ñoom ñoo aramante lu mag sa mag wala sa bàjjan sa yaay wala yu demee ko noonu, yooyu mu mën naa nekk, waaye ab jàmbur ajnabiya du ko sañ. kon ñaari way bu dee góor a jigéen ju ajnabiya joo xam ne xëy na jàmbur la mënu koo sang, mënu ko, du koy tiima rek. góor it bu fekkee jigéen la joo xam ne moom it ajnabi la ci moom mënu koo sang. waaye ñoom ñooñu nag bu fekkee am nañ rakk ju jigéen wala doom ju jigéen wala yooyu mën na koo sang. tey ku góor ki doomam mën na koo sang, waaye dañuy muur awra ya comme ni ñu koy baaxee defee. kon loolu baax na ñu xam ko. bu dee jigéen it noonu. su ko defee nag ni nga xam ne noonu lañ koy defee, bu yàlla dogalee ñu war koo defar, kon bu ñu solee gaa bu ñëwee ba tëral ko noppi nag ñu war a summi yére yi nga xam ne moom la soloon. buñ koy summi nag kenn du gis awraam, dañuy fexe la nga xam ne mooy awra ja dañ koy sàng waxtu nekk moom bët du ca tege li tàmbalee ci jumbox bi ba ci bëti woom yi dañ koy sàng lu ma bàyyi xel. nga xam ne bu ñu dindi yére it dañuy tiimale ab sër, tiimale mbalaan ba dindi, bu dee góor la ñu dindi tubay ja, bu dee jigéen a ñu dindi sër ba, bu fee nag jël la nga xam ne mooy la tàmbale ci jumbox ba ci bëti woom ya ñu def ci sër wala ab sarbet ba kenn ko teg bët. loola du dañ nag duñ ko dindi, bu ñuy sangee duñ ko dindi. buñ ci agsee woon dañuy jël loxo jaar ko ci suuf rek, bu fekkee dafa am sobe ñu sol gaa yu tal fexe ba dindi sobe sa ci nekk ci awra wa la ñuy def, waaye loxo du ca, bët du ca tege, loxo la du ko laal. kon ay gaa la ñuy sol. loolu it baax na ñu xam ko. su ko defee bu ñu xasee tëral nag ba dindi yooyu nga noppi nag nañuy def mooy dañuy bës biir ba. bu ñu bësee biir bi bu fekkee sobe sa ca nekk ba sobe si génn, ñu dindi ko raxas ko ba nga xam ne sobe si nekkoon ci biir bi génn na. bu ñu noppee nag ñu wut saabu, moom lañ koy njëkk a sange. niñ koy sangee comme ni ñuy sangee rek ba mu set, ndax sangaay bu njëkk bi ndox rek ak saabu lay doon wala déem si déem, ndax déem te amatul léegi saabu na moom moo tax ñu ne saabu mën na ko weccee. comme ñetti sangaay la nag, benn bu njëkk bi moom saabu lay doon. ñu jël saabu xëbal yaram yëpp ba mu xëpp, bomb ko yaram yëpp ba nga xam ne fépp loo xam ne yaram bi taq na rek ñu bomb ko saabu def ko ci ba yaram bi set wecc. noonu la ñu koy defee, sang ko normal nga xam ne dañuy sange rek ba yaram yëpp rek set ak saabu. su ko defee nag ñu setal bëñ ya, jël lu mel ne coton wala sër dugg ko ci bëñ ya, gémmiñ ga fomb ko ba mu set. bakkan yi moom it, paxi bakkan yi moom it ñu jël coton dugal ko ci biir génne ko ba nga xam ne lu ci nekkoon ci taq-taq dana dañ, ñu fexe ba mu set wecc. kon loolu it mën naa bàyyi xel baax a baax, mooy fexe ba bëñ yi gémmiñ gi ñu bomb ko ba mu set, ndax bu nit wàccab liggéey amaana gémmiñ gi du ñàkk lu cay génne wala lu mel ni ki noonu. ñu fexe rek ba lu ca nekkoon ci lu taq rek, moo xam deret lay doon wala lu mënta doon, ñu fexe ba jël ab morsa bomb bëñ yi ba bëñ yi set wecc. ba gémmiñ noonu it baax na ci ñu def ko. bakkan yi ba ñu fexe dindi ko mu set wecc. yooyu yëpp nag ñu koy waajal ñoo koy def. ginnaaw bi ñu raggee nag saabu ba set nag, ñu daal di war a dem nag ci cànkaayu ñaareel ba. kon noonu lañ koy defee, ndax bii moom mooy dindi sobe si rek. su ko fee nag ki nga xam ne mooy sang moom du gis awra ja, ña koy sotti noonu. su ko fee kii di sotti, kii di bomb, kii di wëlbati. su ko fee nag noonu lañ koy defee. ndox ma nag bu fekkee mën naa bañ a tàng ba ëpp wala bañ a sedd ba ëpp mooy li gën.
bu fekkee mënut am nag la fa am rek moo fay am waaye bu ndox ma daal na digg doomu bu mënee nekk. su fekkee mënut a nekk it la fa am rek lañ koy sagge kon waaye sagge moom mooy li nga xam ne moom mooy mënut a ñàkk ci ñu setal ko kon nag noonu lañ koy defee ñu bomb ko ba mu set defee nag ñu doog a xaar li nga xam ne mooy cangaayu ñaareel biñ ko war a def kon xam naa rek dañuy taxaw foofu ba ci xaajum ñaareel bi incha allah ñuy dellusiwaat ci ngir mottali waxtaan wi waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu